waa ci diidil ku wax lii ba ma koy demal ma defoon dayifun alilun saibun mutaanisun kon nag bisimi ba amee bàyyi la ji nee na bisimi ba amina su ko waxee nga yéemu ah da nga war a yéemu nag kuy bisimi kuy amin bam tegee ci bisimi la ne inni qablal bara mooy allahu rahman rahim qablal bara hubbuhu wa akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani soxla moo loolu xamuloo soxla rubba sin win kuntu addu waslahu suma jafan masaqu axri duma woy xam nga ñun suñu waaji bu ñu waxee asal te asal li muy firi mooy zaatu qabla tajali ñun ñëpp alquran nañu yàlla moo waxan inna allaha naka ñun yàlla léegi nag kuy allahu fii la problème bi ne coolaa googu nag ca asal ba léegi gisuñ ko wax leneen lu dul allahu mooy nangam waaye allahu nangam la muy yàlla moom ak malaaka yi fi ñu wàcc ci kan lay wàcc te pourtant yàlla moom boppam la wax ak malaaka bàyyi ne déedéet yàlla waaye yàlla xam nga ban yàlla kan la bàyyi ne mu ne man ca asal dama xool waa ji malaaka yëpp sujud moom sali ala man li nuurihi am laa ko rabbi ayatuhu lii moom bàyyi ko wëy